mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal te projet boobu mooy sauver le Sénégal. waaw léegi Sara gis nga kii itam kilifa la ci Iran bokk na ci ñuy hebal misaay li ñuy def tasrihun naari min Iran maanaam wax joo xam ne mën naa taxal wax ju tàkk te du fay daal la wax ju garaaw ñu koy wax xam it Rida Tufayliya mas'ulu wa'd amaliyat xaasa iraniya moom li wax mooy koonu ala isti'dad al-layla nee na ngeen waaj guddik tey gii yéen waa Israël wansuru ila Israël wa hiya taxtariq na ñëpp xool Israël danañ ko taal guddi gi ñëw nii alhaddu tanasuli bada walan yakuna hunaka raj'a ila al-wara kon dafa mel ne xeex baa ngay bëgg a door nee na léegi dellu gannaaw amatu kon guddi gi ñëw nii Iran nee na ñëpp xool misaayil yu 10 danañ ko wàcc danañ taxal Israël ci guddi gi yàlla na yàlla jox leen ndam kon wax ji moom mu ngay jóg moom wax jaa ngay jóg de te ñu bëri ngi foog ne Amérique pare na pour attaque ci guddi gi wala du yàggati ndax comme bagage yi àgg nañ te Iran wax na léegi yéen ne dóor Amérique moo gën a yomb dóor Israël ndax Amérique seen bagage yi moo gën a jege